xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD la xew ci Mali le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye di xam ne ni moo ngi koy condamné ak fermeté muy attaques yi nga xam ni ay attaques terroristes la perpétrées aujourd'hui contre la République sœur du Mali. mu ne épreuve boobee nag daal mi ngi exprimé wu au nom du peuple sénégalais et ak ci li nga xam ne sax moo di turam ab solidarité boo xam ne am na ko ci gouvernement malien bi ak force de défense et de sécurité waaye ak peuple malien bi yëpp. mu ne Sénégal nag daal dina des di constant aux côtés du Mali pour œuvrer ensemble avec les pays de la sous-région à la restauration de la paix et de la sécurité dans notre espace commun. dañu jàll ci beneen xibaar détournement de 42 millions ci ab tontine en ligne ce que Ndaya Beauté a dit aux enquêteurs. La brigade de recherche de Faidherbe la nommé Ndeye Fatou Diatta, commerçante influenceuse sur TikTok ñu xam ko ci turu Ndaya Beauté moom mi mu am 11 plaintes liées à la cession d'une tontine en ligne. À l'origine de l'affaire, à plainte déposée par la dame Erna Ndiaye auprès de la brigade de recherche de Faidherbe relevant de la compagnie de gendarmerie de Dakar. Enquête bi daan na révélé que nag daal la mise en cause doon na gérer ab tontine en ligne ci loo xam ne nag daal ñi doon mise journée du toll ci 12 000 francs jàpp 50 000 francs. bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu Seneweb suspect bi ci boppam daal daan na dagal activité yooyu en décembre 2025 évoqué ay problèmes de santé ginnaaw ba nag daal loolu yi muy xam leen nag daal bi mu dajalee yenn cotisation yi ba pare nag daal kon war leen a fay mu waroon ko fay ci février 2026 ñu bari ci participants yi nag daal ñoom ñi jotuñu seen xaalis. Convoqué et attendu par les enquêteurs le 23 avril 2026 Ndeye Fatou Diatta daan ne nangu ni moom moo def lu nu mel dafa nekk ci ay difficultés dans la gestion des fonds tout en évoquant des divergences sur les montants réclamés par certains plaignants maanaam kon ci loolu montants yi nga xam ne ñenn plaignants réclamé nañ ko nag moom nee na demee wul noonu affaire bi nag daal daan nay am kon beneen ampleur ci médiatisation de son audition sur les réseaux sociaux loolu nag daal kon daa tax kon mu ba da entraîné l'afflux de nouvelles victimes au terme des investigations. Le nombre de plaignants est passé à 11 pour un préjudice total estimé à 42 750 000 francs CFA bu ñu sukkandikoo ci ay sources Seneweb. Voilà en garde à vue moom mise en cause bi nag daal daan na exprimer volonté bi mu am ngir rembourser li nga xam ni moo di somme bi mu yoreel ñi ko yóbbu ci wàllum yoon. di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen